waaw waaw ku mer coqam kuy waaja mer coqam yàlla jàmm yàgg aduna yàllaa ko moom aduna yàllaa ko moom moo tax bu la nit ne dama lay bàyyi nga yaakaar ne bu la bàyyee da ngay torox weddi nga sunu borom ay nit nekk sa copain jékki-jékki bàyyi la yaakaar ne bu la bàyyee da ngay torox ay da ngay weddi sa borom sunu borom lu mu yore jeexut yàlla du jeexle moo tax boo gëmmee sa bopp rek yàlla sunu borom andi la yeneen plan waaye bu la nit ki di la jaay reewande nga ngoy si moom muy saaga sa ndey nga ngoy si moom mu lay toroxal ngay ngoy si moom yàlla dafay ne kii gëmul boppam kii bëggul dara kii bëggul dara mais nit bu lay jaay reewande nga ne ko yow ak sa xaalis ak lépp ca xaj yàlla ne kii nag dafa am fulla xaaral ma branché ko yeneen compteur yu am doole ñu koy mbéj gauche ak droite ba mu gëlëm yàlla jeexul moo tax booy gëm-gëmat yàlla booy wóolul yàlla ku am leneen jëlal sama followers yi baax yi laa yor te it dañuy yëkkati dex la ne bul tudd sunu tur ute na ñoo ay nit yoo xam ne balaa ñu lay jox foog 5000 personnes toog fii ñu toog naan Mamadou Ndiaye jox na la 1000 euros ki $1000 di wut buzz bu lamp yi tàqul bu connexion yi tàqul duñu joxe ani ñu ah seeda ko joote mais yàlla baax na mais su lu ngeen ne ah bàyyi leen naar bi bàyyi leen naar bi bàyyi leen naar bi ay nelawam doyul bàyyi leen naar bi léegi daa sonn day forcer rek waaye mënatul siriki bàyyi leen siriki may leen siriki jàmm cey siriki sonnoon na fi nag ma ne ko siriki sonnoon na fi nag ah waaw xamul fu muy taxaw siriki suke moom souvent ma romb ay vidéo si TikTok bi muy forcer moom it xamul ne temps jeex na ah suke mu ngi forcer rek suke moom day forcer rek affaire yi doo forcer caf ga gi yàlla sunu borom mooy def xorom si quoi waaw kii nee na may na 10 millions na ko may ñu feebar xaar leen ba gis ah wax yomb na de xam nga bëgguma sax ñëwaat fii après nit ñi di wax gis nga ki am alal xam nga ku ko jaaxal ki doylu ki am alal ku doylu moo ko jaaxal billaay ku am alal kenn moo ko jaaxal si kaw suuf mooy ku doylu mais boo amee alal nga sekku ko ku doylul ku gëmul boppam boo ko nee juutul sax mu juutu moo tax yàlla nañu yàlla may ñuy doylu barki rasulillah parce que bëggatuma leen sax may buzz parce que xam nga boo waxee si ñoom dañuy wut buzz siriki gis naa benn vidéo daggit mu dugg si live suke woote naan kuppel nday live bi xam nga ni loolu dara jaru ko si kaw suuf c'est le respect d'abord c'est le respect buñ la doon may 20 milliards di si boole saaga nga ne ko allaaji saaga bi pour lan la mais déedéet et pourtant Sénégal yi bëri nag di ñëw waaw kuppel nday live bi ana respect dans tout ça ana respect góor bu yoree milliard woo jabaram ci live mun na ko ne soxna si kuppel live bi ñëpp kontaan ay kuppel nday live bi pour la ndax xaalis ma kuppel nday live bi maa ngi kuppel nday live bi après ñooñu ñooy toog naan dañuy jox exemple yeneen jigéen ñi nu ñuy sëy non sérieux mais nag sëgam ay audio génnoon na fi siriki wax lu ne sukke weñ bu si dal dee sukke mel ni du moom ndax lan ndax bii
moo tax dignité dafa baax de dignité ak a baax dignité dafa baax moo tax ma gis keroog benn vidéo sukke di wax naan jigéen ñi bu la sa borom kër di la harceler demal nga bàyyi ko bu la sa jëkkër toppatoowul demal nga bàyyi ko ma ne ko tu es mal placé yow toroxal nañ la fi te demoo bàyyi di parce que sa jëkkër toog si penc mi wax la kàddu yoo xamante ni loolu am na ñu mu doon ba yowmal xiyaam dootuñu toog ak jëkkër boobu du xaalis le respect d'abord non c'est très sérieux le respect sama jabar day sawlal subhanallah ay am na jigéen yoo ko doon wax nga nekk seen jëkkër nga ñëw si digg penc mi di wax ni que seen jabar day sawlal day puub lal ay boo doon teg 5 milliards ñu ne suur noonu parce que avant dara le respect mais am na ñoo xam ne xaalis waaw doomu aadama la dignité le respect sa jëkkër na la jox cër respecté la bu la joxul loo lekk am na jigéen yoo xam ne ñu ngi Sénégal ñu ngi sëy bu neex pourtant borom saret mooy seen borom kër borom saret day daw ñëw andi 2 téeméer ñu togg sombi ñu lekk jëkkër gi bu wàccee gaare saret bi jigéen bi day dem tànk siwo ñëw yóbbul ko si wanag bi amuñu sax sas d'eau yóbbul ko si wanag bi ak kopp defal ko si sër Alaaji demal sangu boo pare ñu ñëw ñu yekk reer barki rasulillah moo tax jigéen ñuy baax ngi baax ba tey jigéen ñuy am valeur ñu ngi am valeur ba tey si ay zeng la ñu dëkk si ay baraak la ñu dëkk mais xoolal respect la ñuy dund bu seen jëkkër demee sangu ba set ñu ñëw teg reer bi muy sombi wala muy dëxin wala muy ceebu keccax ñu lekk waxtaan seen biir tëddi milliardaire ba bu lekkee yàpp tëdd ñoom lekk nañ seen keccax tëdd la waaw xaalis du dara ana Njuga Kebe ana multimilliardaires yi génn àdduna dignité mooy lépp moo tax am na ñoo xam ne bu ma leen gisee ñuy cëppi di fii dama ne ndeysaan xoolal lii xoolal cey ñu ngi naan ñu ngi jox conseil jigéen bu am problème woo ma ñu xool sa problème yaa ëpp ñëpp problème waaw ay yéen tamit numéro Amérique bi di woote xaar ba si kanam bon loolu parenthèse la woon rek parce que duñu attardé wu si Siriki ak Sukke noonu la leen yàlla bindee sinon dañuy amaat buzz parce que ñu ngi toog naan événement yi day amaat événement yi loolu gàcce la sax événement yi ba mu amee fii ay audio ñoo génn ay audio toroxtaange événement yi day amaat oh là là numéro Amérique bi fàtte nga yaa ngi may gis maa ngi live bàyyil ma exprimer wu boo bëggee woote amoon nga depuis 8 heures si suba ba 21 heures woo ma doo xaar ba 1 heure du matin ngay bëgg di woote rek tamit non vraiment xaar ba télé bi tàq 3000 et quelques personnes toog di seetaan ngeen di woote depuis suba ba léegi lu tax woote wu mais da ngay xaar ba Kaliphone toog nga koy woo allo Kali waaw li nga wax dëgg la de ñun ñu ngi fii Amérique lu ñu yor ñee yoruñu xaaj bi mais ñun duñu wanew non man da bàyyi ma concentré wu quoi vraiment xoola ba léegi mu ngi woote xoola am na ñoo xam ne moom ginnaaw la ñuy déggee boo sonee nga coupé mais su lu ngeen ne lu dëkk bi wax sunu kees bi juróom benn fukki junni moo si des 300 000 francs CFA parce que ne woon naa leen keroog dafa am ñu feebar bu ma toogee fii ne lu waay am def te yàlla tax du ministre mooy ñëw du directeur du ñii di wane ne ñu am nañu ay millions ñii di foraatu am ay $10 $20 $30 ñooy def rek te yàlla tax te bëgguñ kenn tudd leen keroog bañ ko dajalee sëñ Pape ñëw na